إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم mbokk ñu leen di nuyu nuyoo bi gën si nuyoo yi mu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu ànd ak yéen si formation accélérée benn projet bi ñuy wax lire arabe ci kàddu wolof ñi nga xamante ni jotu yoon ñu mën lire al arabe ñu fas yéene ànd nag ñoom pour ñu mën a lire arabe lire alquranul karim léegi ginnaaw bi ñu defee si loolu 40 leçons ñu fas yéene jëm tey nag si yéen beneen projet muy lire alquran si kàddu wolof fas yéene si ànd ak yéen te gàcce la si jullit muy tiim alquranul karim te mënu see jàng moo tax nañuy def effort ba nga xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga ko ñu ànd seeg yow ba nga mën a lire ginnaaw bi nga xamante ni commencé woon nañ si lire arabe si kàddu wolof ñuy fas yéene lire alquranul karim si kàddu wolof incha allahu rabbi képp koo xamante ni ànd ak si ñun dañ la orienté ba nga mën a lire te tamit bari na si ñun tamit dañuy am benn problème si benn affaire si benn mbir dañ si am problème lool. bu mu nekk ñuy jël benn saar rek ngeen naa saar bi rek mokkaloon naa comme Faatiha wala Naas saar yu mel noonu parce que mokkal bi nga ko mokkal mën nga ko mokkali erreur oustaz bi la ko jàng mën na la ko jàngal bu baax mais yow bi nga koy mokkal yaa ko mokkali erreur ba pare toujours ngay wax loolu kon loolu toujours day des sa bopp nga yaakaar yow lii ni nga ko waxee noonu la fekkul noonu exemple alhamdulilahi rabbil alamin nga dégg ñu naan alamin loolu erreur la wala nga dégg ñu naan wala dool lii nga dégg ñu naan wala laal liin genre yooyu erreur la yooyu yëpp bëgg nañu ko corriger waale incha allahu rabbi leen bàyyiloo xel alquran dafa am ay façon njàngin bokk na si warsh xafs xaalun ak yeneen mais Sénégal nag li fi gën a siiw moom mooy ñaari façon njàngin muy warsh ak xafs exemple rek comme warsh da ngay dégg ñuy wax naan wadduxee wa leyli isa saje su ne xafs di wax naan wadduxa wa leyli isa saja wala ngay jàng faatixa nga dégg bii riwaaye di wax naan maliki yawmi diin bii di wax naan maliki yawmi diin te fekk ñaar yëpp baax na léegi nag loolu dañoo bëgg ngeen bàyyi si xel pour ngeen xam ne ñaari façon yu njàngin yëpp baax na léegi ñun nag biñ bëgg a ànd ak yéen moom mooy riwaaya xafs moom mooy wax naan wadduha wa layli isa saja boobu lañ bëgg a ànd ak yéen incha allahu rabbi yooyu nag ni muy demee comme lire arabe si jàng wolof bi rek ni mu demee woon bii noonu lay demee bala ñu jël beneen leçon bii danga koy tari ko bañ xam ni kii ni mokkal na ko nga photo ko wala nga def ko vidéo envoyé ñu ko ñu doog a jël beneen leçon kantaan ko su dee téere alxuraan moom soo leen demee si place yi jaay téere rek livre alxuraan livre arabe yi mën ngeen a jënd benn téere comme juzu amma bi rek téere amma yate jëm suuf rek daanaka seerul ay 1000 francs lañ koy wécc ko wala ay 500 francs ngeen wut ko incha allah. léegi ñu jël leçon tay bi suuratul fatiha bi asmi bismi laahi allahi arrahmani arrahmani arrahimi bismillahi arrahmani arrahim alhamdu lillahi rabbi alamina alhamdulillahi rabbil alamin mani arrahmani arrahimi arrahmani arrahim maliki yawmi addini maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ñu jaaraat si suratul fatiha bismillahir rahmanir rahim
alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. kon ñu yam foofu leçon bi di ñëw ñu kon ne di leen bàyyiloo xel ci alxuraan fi ngay taxawee bés bu nekk sukkoon nga koy mas comme raxiimi mais su ne danga fi taxawal nga bismillahi rahmani rahim gis nga fii nii alamina mais sooy wax danga alamin bés bu nekk rek sukkoon nga koy mas fi ngay taxawee. léegi ñu jël maanaam bi ci langue wolof insha allahu rabbi. bismillahi rahmani rahim ci turu yàlla mi yërëmaa kon di jéggalaa kon lay tàmbali. alhamdulillahi rabbil alamin xeeti sant yépp ñeel na yàlla mi boroom àddina si. arrahmaani rahim yàlla mi nga xamante ni moom mooy yërëmaa kon di jéggalaa kon bi. maaliki yawmiddin boroom bi nga xamante ni moom mooy buur di boroom bis penc ba. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yow dong lañuy jaamu te ci yow dong lañuy sàkku ndimbal. masha Allah loolu moo nekkoon leçon tey. léegi di leen bàyyiloo xel tamit comme alif gi nii dafa am lu mel ni masque sood ci kaw soob ci kaw moo nekkaat noonu moo nekkaat nii. léegi alif googu su ne dafa nekk ci commencement bi comme alhamdu bi nekk ci commencement danga koy liir mais su ne dafa nekk ci digg bi comme rabbil alamin bi doo wax rabbil alamin noonu danga rabbil alamin gis nga alif moo nekkoon arrahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ci téere bi yëpp noonu la fay demee nag ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax insha allah ngeen ci bàyyi xel rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani bi danga koy li arrahmani arrahimi soo gisee arrahimi am na ko mais arrahmanir rahim leen bàyyiloo xel tamit ci masque yi parce que wax nañu masque yi ñeent lañ fataxa kasara damu sukkoon gis nga àll bi gis nga masque bi sukkoon bi da mel ni zéro nañ ko bindee fii nii loolu dina ci bàyyi xel moo nekk ci kaw ma bi tamit gis nga alhamdu nga masque sukkoon bi ñu koy bindee gis nga amu bi du bi gis ngeen masque damm bi niñ ko bindee comme si que benn waaw bu ndaw rek comme neuf rek loolu dinañ ci bàyyi xel loolu dina ci am solo. tamit lii nii shadda la ngeen bàyyi xel bu baax shadda nag gis nga shadda bii nii nekk ci kaw rabi comme si que soo koy lire rabi dangay lire rabi 2 fois shadda foo gisee rek comme si que danga koy lire 2 fois comme danga naan arrahmani mais doo wax arrahmani danga naan arrahmani comme si que shadda bi 2 fois nga koy lire ci xaraf bu nekk ci kawam danga koy lire 2 fois. xoolal leen fii nii di ngeen amaal beneen exemple parce que shadda yi bari na ci alxuraan yaa fi arrahimi tamit gis nga am ngeen rabi shadda bi nekk ci danga arrahimi gis nga bii bi shadda bi nekk dangay wax rabbi mais doo wax su amul woon shadda dangay wax rabbi su amul woon shadda dangay wax rabbi mais li mu am shadda moo tax dangay wax rabbil alamin gis nga yooyu tamit di leen ci bàyyi xel bu baax a baax insha allah gis nga iyaaka bi iyaaka wa iyaaka yaa bi day mel comme si que 2 fois nga koy lire day mel ni ñaari yoon nga koy lire mais soo moon shadda danga iyaaka allahumma salli ala sayyidina muhammad sallim